asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs ñi seetaan seen télévision RTS ANACIM am na mbégte ñëw séddoo yéen xibaar jaww ji li gën a fës si xibaar bi mooy taw yu ànd ak dënn ñi xaarandi si biir dëkk bi rawatina si bët saalum réew mi si digg réew mi taw yooyu nag mun nañu wàlli dem si guddi si ba si sow réew mi intéressé zone Ndakaaru bi. suba tamit ñu ngi xaarandi taw bi si zone sud ouest bi mooy zone Ziguinchor bi Casamance bi dem ba si digg réew mi intéressé tamit lu ñuy wax zone centre ouest bi nag dina intéressé zone Dakar bi loolu moo tax nag température yi dinañ xaw a wàññeeku tuuti wante tàngaay bu ngoon si nañ ko nemmeeku ba léegi nañ xool si ñu naatal satellite bi ni muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant nañ gis ni que tey su guddi dem ba suba si ngoon si nañ am ay niir yu bëri yi wàlli si biir dëkk bi niir yi nag si guddi si nañ wàlli si bët saalum réew mi ak si digg réew mi dem ba si sow réew mi wante suba nañ gis ni que niir yi si sow réew mi la ñuy gën a faral di bëri rawatina si goxu Casamance bi dem ba si côté zone Fatick dem ba Dakar loolu may jox si wàllum prévision tey si guddi dem suba si li ñuy wax instabilité mooy taw yi ànd ak dënn yi ñuy xaarandi si bët saalum réew mi suñu jëlee diggante Ziguinchor dem ba Kédougou ñu ngi fay xaarandi ay taw si guddi si taw yi tamit ñu ngi koy xaarandi si digg réew mi diggante Kaolack Kaffrine Fatick ba Diourbel Tambacounda tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënn ba si bët gànnaar réew mi foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yooyu nag mun nañ wàlli si guddi si dem si sow réew mi intéressé zone Mbour bi dem ba Dakar ba Thiès loolu may waral ni tamit température yi si guddi si mooy tàngaay guddi si moom tamit nañ ko nemmeeku si biir dëkk bi nañ gis ni que tàngaay guddi bi dina xaw a yokk tuuti Mbour suñ ko comparé suñ ko natteex li ñu amoon démb nañ gis ni que Mbour température yi xaw na yokk tuuti ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar tamit ñu ngi koy xaarandi si goxu Dakar dem ba Ndar ñaar fukki degré ak ñeent ñu ngi koy xaarandi si goxu Thiès suñu xuusee si biir dëkk bi nañ gis ni que température yi dinañ dem diggante ñaar fukki degré ak ñeent si Kaffrine dem ba ñaar fukki degré ak juróom-benn si goxu Diourbel Louga ak Fatick suñu wàccee si bët saalum réew mi foofu nañ gis ni ñaar fukki degré ak ñeent mooy température bi nga xamante ne moom la ñuy gën a ràññee si zone boobu Tambacounda ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom suñu demee si penku réew mi nag diggante Bakel ba Matam foofu tamit ñu ngi fay xaarandi tàngaay guddi ñaar fukki degré ak juróom benn si Bakel dem ba ñaar fukki degré ak juróom ñett si Matam suba si ngoon si toujours li ñuy wax instabilité mooy instabilité boobu moom mooy andi taw yi nañ gis ni que nañ xaarandi ay taw yu ànd ak dënn si goxu Casamance bi suñu jëlee Ziguinchor Sédhiou ba Kolda foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënn si ngoon si dem ba si digg réew mi diggante Fatick Kaolack Kaffrine ak Diourbel foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yu ànd ak dënn taw yooyu nag tamit mun nañ wàlli si ngoon si dem zone Mbour bi ak Dakar foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw loolu moo def ni que température yi tàngaay ngoon si dina xaw a wàññeeku ndax taw yi Dakar moom ni ñu fay xaarandi fanweer degré ak benn ñu ngi koy xaarandi si goxu Mbour suñu demee ba Saint-Louis foofu ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak ñett fanweer degré ak ñeent ñu ngi koy xaarante diggante Kaolack ak Fatick suñu demee si bët saalum réew mi foofu ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak benn si Ziguinchor fanweer degré ak ñett si Sédhiou fanweer degré ak ñaar si Kolda fanweer degré ak ñett si goxu Kédougou Tambacounda tamit ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak ñett wante suñu demee si penku réew mi diggante Bakel ak Matam foofu nañ gis ni que température yi dinañ dem fanweer degré ak juróom ba fanweer degré ak juróom-ñaar si ñu demee si bët gànnaar réew mi diggante si goxu mel ni Podor foofu nañ fa nemmeeku tàngaay bi moom dina fa xaw a tar tuuti niñ fa xaarandi fanweer degré ak juróom-ñett kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi ay taw yi ànd ak dënn muy tàmbali tey si guddi si bët saalum réew mi dem si digg réew mi taw yooyu nag mun nañu wàlli si guddi si dem si sow réew mi intéressé zone Dakar bi
suñ demee suba si ngoon si taw yooyu nañ desandi surtout si goxu Casamance bi dem si goxu Kaolack Fatick yéeg ba zone Dakar taw yooyu nag mun nañ ànd ak dënn ak ndox bu bëri loolu mooy waral ni tamit température yi dinañ xaw a wàññeeku tuuti kon mbokk yi leen ñu amoon pour jox leen si xibaar ñu ngi leen di dox dig jaajëf ba suba.